ngir di bëgg saa bu demee ba benn paas bi noppi ba mu di ko wowal diir boobu mu war a toog muy bind ba ca des. wax na ne bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci xaaj bu njëkk bi mi ngi ci toll ci fi suñu borom di waxee ni wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. xaaj bu ñaareel bi mu toll ci fi suñu borom di waxee ni asxaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarra wa ahsanu maqila. yal na yàlla dëggal gaat nga ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu. gannaaw bu maamam jooji muy tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo la tuxu dem ci nijaayam sëriñ Buso bi Muhammadu Buso la tudd ñu gën koo xam ci sëriñ Buso bi mu doon imaam di boroom xam-xam doonoon ko boole ak sell akuk ñaw akuk njàmbaare ak kóolute ni waykat ba waxee ni jamaa shajaata wal xuduwa li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihrabi. boole na ak njàmbaar ak toroxlul boroomam. ab mihrab ci mihrab nag dara dàqu ko. waaye noonu la saxe ci nijaayam jooju ba tey ba mbir yi soppiku mooy mbir yi nam soppi ko mooy kilifa gañ daan wax Maba Jaxu dafa song buur yi xareek ñoom dal di joxe ndigal ci ni mboolem sëriñ si nañ ko fekk Saalum. ginnaaw bu gañee buuri Jolof la jox ndigal jullit yépp ni nañ gàddaay fekk ko Saalum. bi mu joxe ndigal li la sàkku ci ñoom ni nañ xool ku ñu wóolu koo xam ni sart yépp dana daje ci moom mu mën a yor mbirum nit ñi di ko segg ka defaraat. léegi ngir mu def ko muy mufti bi doon seen kilifa bañ ne càll moom moo leen xelal ni leen sëriñ Buso bi doon na ndax bu fekkee d'accord ngeen ci ma def ko seen baat dëppoo ci ñu def ko sëriñ Buso bi moom mu yóbbaale ko. comme ko yóbbaale mboolem ñu mën a àndal ñu dem Saalum. jamono boobu Maba di togg nit ñi ne nañ ko fekk Saalum booba sëriñ Mamoor Anta Sali ma nga ca njax ànd ak ñàkk ak nijaayam ju bokk ak woy juróom ndey ak baay ku ñuy wax Ahmadu Binta Kan moo Soxna Anta Sali ñu bokk ndey ak baay. noonu la leen Maba toggee ni moom itam ñoom itam nañ waaj laxas te tuxu Saalum. ñu ko fekk Saalum ñun ñëpp mu diisoon lool ci ñoom booba ndax nit diine yi fii ci Sénégal tàmmuñ doñ ju bari dañoo tàmm ab noflaay ba taxam loolu metti woon na ci ñoom lool. waaye teewul rek Maba moom gis na ne moo nekk ci dëgg ngir la mu doon tiit mooy caddo yi dalaat ci kaw sëriñ si ngir mere guñ ko mere ngir gañe gi mu leen gañe mën nañoo jéem a fayu ci sëriñ si te booba yi loolu mën naa nekk nag. waaye sëriñ Bachir wax ni Maba di def képp ku gàntal it day jël sa njaboot jël say doom bàyyi la fa yow képp. loolu bokk na ci li ko nit ñi critiqué waaye mu ni man mën na maa wax ni mënees na ko jéggal ci lu bari lum njóobte yu bari yum def ci wàllu politique ak ñàkk gum ñàkk tey ak ñàkk gum ñàkk diisoo ngir dafa xéroon rek ci taxawal diine islaam ak ñoŋal diine ak ñoŋal nit diine yi. ndax li ñuy xamal xër gi mooy lu ëpp bu ñu ko masaan jàjji dana jàjju bu ñu ko masaan jàjji ci mbirum diine ko diine nangam diine nanguwut nangam lu ci ëpp dana deltu gannaaw. te it mel na ni doonutoon boroom xam-xam te it wàllu politique yi xamu ko moo tax yàlla mën na koo jéggal ay njuumteem yal na yàlla fay ko aw yiw.
Maam Balla nag jamono bi Maba di dajale mbooloo mi di leen jëme Saalum booba mi ngi màggat ngi am juróom-ñeent fukki at ak nangam mu jaar ñay bëgg koo yóbbu waaye mu gàntal ngir mag gi booba fekk na bi mu koy bëgg a jëlit fekk na mu jël Maam Mor Anta Sali moom mu ko jël romb ngay nag bëgg a yóbbu Maam Balla gàntal ngir mag gi mu jéggal ko nii lii mooy sababu ñu sax ca Saalum ci biir situation yooyu nag ci la sëriñ bi dellu see nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali bi sëriñ Bousso bi ànd ak moom ba ñëw Saalum boobu la delloo ci loxoy Maam Mor Anta Sali jàngi ci moom xam-xam ñu am fa ay at ànd ak Maba yow boobu mu gañe Kajoor ndax suñu borom lay gañe Kajoor mooy suñu borom moo ko dimbaleel boppam ba xëcc buuru Kajoor mu ñëw jébbalu ci moom la sabab buuru Kajoor di Lat Joor ñëw jébbalu ci Maba it mooy Maajooja Faal dafa dem ba dafa xëccoo ak Lat Joor Kajoor ba not ko ci Maajooja ci ñi seen famille jëkk doon buuri Kajoor ci la bokk Lat Joor it moom lañ gënoon a jàppale ndax moom itam ay mbokkam yilif nañu Kajoor lu jege téeméeri at ak ñeent fukk tàmbulee ci Lat Sukaabe moo ci jëkk ka ca mujj di Sàmba Lawbe nag moom la tubaab yi faloon def ko buuru Kajoor ay jamono waaye naa bi mujj rey ko bi ak juyoo amee seen diggante ñoo ko mujj rey Maajooja yi dafa jàpp ni moo gën a yaay ngir moom la ay mbokkam jëkkoon a yilif Kajoor jëkk ñii di yilif xëccoo boobu rek Lat Joor nag bi muy xëccoo ak Maajooja mbooloo mu bari dañoo jóg ànd ak moom ngir ay mbokkam rek fi nekk ba tax na mu dàq Maajooja ay yoon ba Maajooja dafa mujj dem ci tubaab yi sàkku ci ñoom dimbal boobu tubaab yi ñi ngi fi biñ ñëwee dañu nekkoon ci liñ nekk rek ba ci dañ daan fab galak sax di ko jox buur yi damaa ragal ne galak googu tubaab yi daan joxe te di ko yokk di ko gën a dolli moo dem ba mujj buur yi tàmbulee xëccoo ngóor gi ngir dañ ciy gis intérêt ndax tubaab yi bi ñuy doog a ñëw dañ daan joxe galak dañ daan fay waaye seen yoon nekkul woon ci nguur gi bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ñu jàppale ko ci Lat Joor nag bañ ñëwee lañ dàq Lat Joor dàq ko mu daw dem Saalum ba mu demee ba dugg suufu Saalum ci la Maba ba yabale ay ndaw ñu xamal ko ne ko du la mën a recevoir ci lu dul nga tuub bañ xamee ne menn pexe amul la Lat Joor nangoo jébbalu ci loxoy Maba am na ñuy wax ne Lat Joor dafa waxtaan ak kàngam yi lu ci pexe ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee xam nooy def waaye suñ borom def na loolu tawfeex xam la ndax tuub na tuub ga rafet mu doxal diineem sax ca diine ja yàlla delloo ko nguuru maamam yooyu mu doon xëccoo di ko xeemem ci lu dul benn coono jébbalu gi mu jébbalu it sabab na mbooloo mu bare bari dugg ci diine islaam jébbalu ñoom itam ndax kilifa moo mel noonu daje googu ñu daje nag ci Saalum mbooloo mépp daje fa ci la giir yi xamante ñu sore woon ay dëkkuwaay lool ci lañ xamante kilifa ya fa nekk it kenn ku ne ak mayam foofa lay feeñe ba ci lañ gisee Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ bi mu mel ni da leen raw ci rafetuk jàngale ak wérug fiq ak dëggu ci àtte ba mujj ñi ñëw ñëpp di laaj ak di sàkku xam-xam fa la ñuy sippi seeni
bagage ci moom. Lat Joor it aju ci moom lool di ko laaj lépp lum soxla ci ay mbiram moom la koy laaj, xaritoog moom ba ak ngoro dox ak ngorom la dox seen diggante mu yor doomu baayam. muy soxna sa Jóob. muy soxna Isa. loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek dara manqué wu ci ba nim sooboo xareb siin nag ba mu ca sooboo fa la ko yàlla moome. siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saalum, ay séeréer dafa nekk. xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum not Jolof, wann armob Kajoor, buuru Kajoor nekk ci biiram, tax na mu woyefal ndëkk su ndaw soos yi songe ko ak kàttan gu bare bare goo xam ni siin mënuñu ko dékku, tolloowuñ sax ay doole, waaye nag ba mu koy song it nag daf ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. te fekk waa siin ñoom ñi ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew. dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara, te képp ku ci bokkul ci noonu nañ ko fi génne ba bu kenn wax suñ secret. ñoom ñi ngi waaj ba jekk ngir dee. moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagaas ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag dafa jiitu di dox, arme bi topp ci ginnaawam. amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa, ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote noonu. buur bi amul lu may gis yaram yépp di nàcc, mu xam ne day dee ndax daw moom xelam xalaatu ko booba, waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo. bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu, am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon ko wëlbati bëgg ko jubale xibla, waaye mu ne ko déet bàyyil, ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. noonu la faatoo, mbooloo ma daw, waa siin dellu seen dëkk. ña ko wóotu nag moom Maba des fa di wattu lim jotoon a fatoo rek fatoo xaat yam jotoon a am, mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saalum ñu di ko wattu di fa doxal diine, waaye dolli woon ci dara nag. noonu la Lat Joor delloo Kajoor, ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja daal di xalaata fal Lat Joor. jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi, ndax bi maa jooja sàkkoo ci ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor, booba la ñu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat diñ ci waxtaan ak ñoom. waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor, tubaab yi d'accord leen ko, ñu bind lettre Lat Joor ne ko ñëwal, ñëwee ñu falaat ko. noonu la continuer ak ñoom ba ak njuyoo amaat seen diggante, ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi. bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi, bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal, ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. Sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba li gis ni loolu ci war-wari diineem lu bokk na ci laabiire nit ngir diine, loolu moo waral amul pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem. yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam. yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow way xonk juri kër yi
yor ba bu mu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaadi ak di ko jubbanti ci yenn yi. bu ma àndeeg moom dem mu daggal ko suuf ci peggu kokki ñu di ko tudde Pataar. Pataar nag soriwut dëkku Lat Joor soriwut Cilmaxa. mu amit heure yu mu ko fixeel muy ñëw ngir àtte si waaye boo àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobee ngir bëggutoon jaxasoo ak nguur gi ngir liy itteem mooy wàllu jaamu yàlla ak jàngale laajul benn jaxasoo bi moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam bu fa jógee day dellu ci tool yi ak njàngaleem. mu mel ni xew-xew yooyu yëpp nag jeexital na ci sëriñ bi lépp sëriñ bi mi ngi nekk ci peggu way juram te ku ne xam na ni boroomam xel mu am xam-xam soppikuy jamono yi yëpp du romb sa xel nga wàcc noonu rek du ci am lenn loo ci xalaati. kon sikkuwut ni sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwut xew-xew yooyu rek mu dem ak soppiku yooyu rek wàcc mu dem rek ci càggante déedéet waaye am na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi la ko sabab dëgg xool sew-sew ya ca biir ba gis ni li jalt yi bari ak wuute yi li muy bari ñaar képp a ko sabab wala benn mbir ko sabab. benn bi mooy bëgg a note ku bëgg a not ak kuy bañ ku ko not. waaw neexum noteel ak kuñ notoon muy jéem a rëcc ci noteel bi ñaar yi rek ñoo andi lépp. kii muy Maba gëm diineem moo waral mu bëgg koo tasaare te jaare ko ci yoonu force ak noteel. kee muy Maajooja xool gum xool ni ay maamam ñoo nekkoon ci nguur gi naka jekk ñoo fi jëkkoon Lat Joor moo tax mu ni maa ci yell. Lat Joor it jot gém ci jot moom itam ni may itam puus ma yell nag muy génn samay loxo. xuloo bépp ak xeex bi lépp ak werante yépp coow li bari ñaar yi képp la. neexug noteel ak naqarik ñu not la nga bëgg a génn ci noteel googu ak xëccoo ay daraja. biñ nekkee ci loolu nag am jàmbur bu leen bett bu leen ëpp doole fuuf fekk ne nit ñi sonn nañ ci buur yi coono yi bari na ba dañoo mujj yokkat leen ba dañoo mujj sax ñoo sàkku ci tubaab yi wéeru ci ñoom ngir bëggoon sax ñu nangu pouvoir bi téye ko ndax nit ñi mën a jàpp. ñun nag la tubaab yi daal di avancé ñu fexe ba foqar ci mbir yëpp ci loxo yi ñu ko doon xëccoo. mbir yëpp delluwaat nag fa mu nekkoon giir gu ne dellu ci la nga aada woowoon te sëriñ bi ak giiram ñu ngi aada woowoon jàng ak jàngale ak bay. sëñ bi mësta dañ te sax ci jàng ak jàngale. giir boobu bépp nag gis na yi ci xew ak soppikuy jamono yi am ñi di yëkkatiku ñi di daan ay nguur di sosu ay nguur di naxsaay ba xel yépp yokkat leen. loolu lépp nag mu fab xelam ak xolam lépp di ko segg ba loolu dana ci jële loo xam ni dana ko puus ci xeeb àdduna ak wayfal ko ak sóobu yàlla ju dëggu ci moom joo xam ni yoonu wam cay jaar ngir woote ko lépp ci xekk ma lay tegu. mu doon ko sunu boroom sonne moom sëriñ bi ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam. muy pas-pas yi ko way juram wu tedd woowu nàmpaloon mu màgg ca sonneeg yàlla peeg ko ci wet yépp loxol tawfiq wommat ko jaarale ko ci yoon wu jub. tawfiq feeñ ci mbooleem ay yëngutoom ak dalam mbooleem ay yëngutoom
ak i dalamit lañ ca xamoon mooy lu wuuteeg li ñim tollool ay at di dund ndax naka jekk mës sa bëgg ab jaxasoo naka jekk daan sax ci béréb bi jaamukaay yàlla yi lu mel ni jàkka yi naka jekk da daan taqoo jotaayu nit ñu baax ñi naka jekk lañ xam ci moom mooy soxla woo lu koy amal njariñ waaye lépp loo mu njëriñ ñu ko ci gis mosuñoo gis ci moom benn rëcc rëcc bu bàyyi ko ci moom buñ koy jàpp buñ koy topp kenn xamul ci moom am pomba ay caaxaan loolu lépp nag bi mu dajee yàlla defal ko ak mokkal yomb ci moom mu mokkal alxuraan teel ko mokkal lool ci loxol maamam jooju muy tafsir Mbàkke Ndumbe mbaa boog la ko teewoon a mokkal bëriwut